xasiiday tagg yi di jazbu ak mawaahibu ak muqaddamatul amdaax ak limaahin bashirin ñooy xasiida yi nga xam ne sëriñ bi digle woon nañu koy jàng ci guddi gàmmu te mu ne woon doy nañu sa gàmmu nga xam ne kon mayees na koy yëkkati di ko jàng di ko yëkkati ci guddi gàmmu mayees na koy durusit ci guddi gàmmu jazbul qulub mawaahibun naafi' muqaddamatul amdaax ak limaahin bashirin sëriñ bi ne woon jazbu mawaahibu ak muqaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ne ku leen war te wàccu leen daañu la cëppeel aljanna ne woon ku dégg riirum jazbu du dégg riirum sawara mawaahibu mu ne woon buñ ko doon jàng bis bu ne junni yoon it du tax mu sàpp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon fu ñu ko yàqe kenn du fa yàqoo muqaddamaat nag mu ne fukki bunt la ak juróom benn bunt bu ci nekk fukki bayit la ak ñaar te way bu nekk nag mel ne jaamu yàlla ak at